وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV fondation sopp Serigne Salif taxaw temm ngir yaatal liggéeyab Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل. Fale bromba la ilaha illallah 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 vale bromba la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha la ilaha illallah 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 la ilaha la ilaha illallah. siyaare waa daara ji bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di jiital ci siyaare bi sëñ Mame Balla Mbacké moom mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadoul Mountakha waaye di siyaare Baye Moukhudia Mbaye mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di siyaare Serigne Dame Fall mu sëñ Cheikh Fall Khady Gaye moom maam Cheikh Ibrahima Fall moom mi nga xamante ne nii tey jii nii moom lañ dara jaalee bis bi muy bisu maam Cheikh Ibrahima Fall waaye tey mu mel ni dañ fay fekk ki nga xamante ni daanaka bu waxee rek day mel ni Serigne bee wax di magu murit waaye di Baye Fall muy Baye am ku ko gis rek sa xel ci maam Cheikh Ibrahima Fall rek lay dellu mu mel ni kon Baye am dañ lay jox kaddu gi nga xamante ni moom la ñu waroon a jox sëñ Dame nga soññaan ñu ak fondation bi noo ko gisee rek gën ñoo ñaaxaat daal ci liggéey bi ak ab murit nan maanaam nan lay taxawoo ak murit tamit lan mooy pas-pasam ci liggéey sëñ Touba ñu ngi siyaare waat baax nag. asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Mor ñoo ngi siyaar bu baax di jël nuyoo beeg siyaar bi di ko teg sa jëmm jël leen ji nga jottali ko képp koo xam ne rek bokk na ci daayira fondation bi waaw di sant yàlla bu baax itam di sant di julli ci sunu yonent di sant maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin waaye di sant it sëñ Mame Balla Mbacké mi nga xam ne nii moo fi nekk ahlul islam waaye di sant suñu jëwriñ bu tedd ji Serigne Dame Fall assurance di sant it Baye Moukhudia Mbaye mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di la xamoon ne sëñ Mor maam bis bi tudde ngeen ko matu tudde maam képp kuy liggéey Serigne Touba ubbeeku Cheikh Rafal ne la wóor na sa liggéey boobu Serigne Touba nu ma waaye na leen wóor na sëñ Mor sëñ Dame Fall ñun képp koo xam ne ab jullit bi waaye rawatina waxuma la Baye Fall waaye ku dib jullit amel nga ko ak cant sëñ Dame Fall ndax fii mu yóbbu yoonu Baye Fall yàggoon nañ fi ñaar fukki at ak nangam ñu def fi te fi sëñ Dame ñëwee léegi nii mu jiital yoonu Baye Fall fi mu ko andi léegi mosu fa àgg kon képp koo xamante ni rek ab Baye Fall nga war ngaa gën a góorgóorlu gën a laxasaayu gën a sax ci ndigal te nii ngeen ko defee ne la ko sëñ Dame Fall bëggee mbir na ma ne tey woon fii ci jataay bi it nii jataay bi demee doo xam ne nañ ci soppi dara ndax bégte kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm te xam ne sëñ Dame Fall day fa mu nekk xolam sedd na guy ndax lii rek la bëgg ci jàmm yi maam murid bu ñu
laxasaayu ànd takku nekk benn bopp te yoonu Serigne Touba wii lépp lu fi waay di am Cheikh Rafal mooy bunt kon bu Cheikh Rafal sampalee Serigne Dame Fall mu mag sëkk Cheikh Rafal nañ ko jàpp nañ ko mooy nañ ci góorgóorlu di ñëw ci daayira fondation bi nga xam ne liggéey ñoom ay murit la yoo xam ne yàgg na noo ànd ak ñoom ndax dama leen ko yàgg wax ne leen ànd bi ma ànd yéen de gis leen ak dëggu ak bëgg Serigne Saliou Mbacké moom tax ma jàpp leen bu ngeen toogoon ba xaaju guddi ma dégg ne bis bi tey la sax damay sol sama daal di ñëw ngir fu ma leen teg ak bëgg ngeen bëgg Serigne Saliou barki démb ci guddi rek yàlla xam ne fajar barki démb ci fajar damaa julli fajar ba noppi génn ànd ak yéen maam dem daayira dem fii daayira fii dem Xelkom ci biir Xelkom daayira gisuwul fu ne maam ñu génn ñu day foog Serigne Saliou mu sol col mu weex tàll sol col mu weex tàll di waxtaan ak ñun di ñu ñaax sa jëmm ji nag moom xam ne naa ko ca barab parce que maam Cheikh Rafal démboo ci toog barki démb ci fajar laa ko kon ngeen xam ne seen liggéey bii Serigne Touba nungu na Serigne Saliou mooy Serigne Touba Serigne Touba mooy Saliou kon Serigne Touba nungu na kon jàpp leen ci te gën a góorgóorlu te xam ne yàlla da leen teg aw sas ndax mbooloo mi ngeen di ay ndaw nu ko te kenn ku ci nekk waajuram yañ bàyyi ci seen kër wóolu leen moo tax teg seen i loxo kon na ngeen ci góorgóorlu loolu du ma nopp di leen ko wax fu mu toogee ma wax leen ne yéen yàlla teg na leen aw sas ndax mbooloo boo dee woote ay gone yu ndaw jiitu nga jiitu ay gone topp la góor ak jigéen yàlla teg na leen not ndax mbooloo mi ngeen yor moom la Iblis gën a bëgg kon góorgóorlu leen nga xam ne seen mbooloo Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké moo ci teg loxo waaye ñoo ngi leen di seereel ne Serigne Dame Fall asra sant na gërëm na leen bis bi ngeen jagleen maam Cheikh Rafal képp ku di Baye Fall yi fekk na ci gërëm nañ leen yàlla nañ ko yàgg a teewe am ci gërëm Serigne Touba ñoo ngi tuub nag kàddu yu baax a baax a baax lu ci jub nañ xam ne ndimbalu Serigne bi la lu ci dëng nañ la ko jéggal nga xam ne maté di doomu aadama jërë ngeen jëf sant nañ gërëm kon yaawa ñu ngi lay nuyu di la siyaare te di la ñaanal di la wax na leen maanaam yow yaa nekk ci waañ wi nan ngeen waajalee bis bi ndax gis nañ ne ñoo ngi fi gis ay ginaar xeet yooyu noonu yoo xamante ni ñi sant Sarr bëgg nañ ko loolu wax dëgg yàlla nan ngeen waajalee bis bi ak nan ngeen ko préparé ak bis bi daal nan dayoo bi mu am nan la toll ci yéen bisimilah yaawa a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiina fas yéene nanoo tàmbali ci bisimilah àggale ci alhamdulilah bis bi nag yaakaar naa ne tey mooy 4e édition ñu koy taxawal dañ koy njëkk a def ci 28 décembre bi fii lañ ko defee woon ci jardin mairie dañ koy defaat ñu defee ko abato plateau fële ci terrain 3e bi ñu taxawalee woon ko Medina Koura ci kër Moustapha Gueye kër sëñ Saliou Gueye 4e fois baa ngi nii ci li ma jàpp bu ma juumulee fii ci Tambacounda ñuy ñaan nag di ko taxawal ay ati te rafet koo fekkee te ki tax ñuy yëngu muy Cheikh Saliou Mbacké nangul ñu boppam fas yéene nañ koo taxawal nag ci anaman yi ñu ko daan defee def yi xéewal berndeel jaam yi teeru gan yi teral leen loolu la ñu fas yéenee def te ciy tàmbali nag ci bisimilah àggale ci alhamdulilah tey ñaan ci barkeb sëñ Saliou lépp luñ ci dëgmal rek yàlla nañu sëñ Touba jàppaleel boppam ci barke Cheikh Saliou ndax ñun amuñu ko dul Cheikh Saliou yaakaaruñu ko dul Cheikh Saliou fonkuñu ko dul Cheikh Saliou ñu ngi ñaan nag li ñuy def ci moom ñu ngi koy yëg bu baax te yàlla nañu gën a fayal boppam te ñu di ko def ay ati at comme ni sëñ bi taxawalee woon première safar rek ak niñ ko fi taxawalee ñun waa Tamba yàlla di ñu may kattan ak mën-mën ak pas-pas ñi bokk pas-pas nag dinañ ànd waaye ñi bokkul pas-pas duñu ànd ba mu suñu mbooloo mii ñi ngi ñaan ci yàlla mu néew mu bari yàlla nañ ko sëñ Saliou téyel boppam te saa yuñ ko defee nag dañ ciy am réussite totale comme ni ma leen ko waxee woon rek fas yéene na ñoo berndel gan yi woo nañu ñëpp nag bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu ñenn bàyyiwuñu fenn daanu nag moo warul dajul suuf rek
waaye woo nañu ñëpp nag bàyyiwuñu kenn tiijaan yeeg laayeen yeeg xaadir yi ndax kenn ñun ku musa woo ku nekk rek wuy si nañ la kon nag man Soxna Awa maa ngi woo taalibe yi yëpp suñu mbokk jullit yëpp suñu mbokk taalibe yëpp ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu ñenn bàyyiwuñu fenn dugg nañ ci bisimilah yàlla na nu àggaleeg alhamdulilah te yàlla nañ ci daje ngërëmal Sëñ Tuuba daje cee ngërëmal maam Cheikh Rafal daje ceeg ndeyi mbër di soxna Jaariyatullaahi maam Mariama Bousso daje ceeg soxna Astawaalo ma ca naawel moom mi waral lépp daje ceeg Cheikh Saliou Mbacke di ko tàmbalee nag ci Cheikh Mamadou Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Mourtala di ne jërëjëfe Sëriñ Tuuba jaaraama maam Cheikh Rafal ndax ba sub 25 bi 26 bi yéen a ngi noonu di dégg Baye Fall yi lañ ko jagleel muy waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall jagleel ko sëñ Daam Fall mi fi nekk di doomu sëñ Cheikh Khady Gueye sëñ Modou Moustapha Fatikan yaral ko boppam te bàyyi ñoŋ moom fii ci Tamba nag bàyyeel nañu ndam waaye bàyyeewuñu gàcce ñu ngi ñaan yàlla taxawaayam yàgg dafa génn nag waaye bu ko fi fekkoon dinañ ko fi fekk te dinañ ko jox kàddu gi mu jël ci kàddoom maa ngi wax ci sama tur ci jëwriñu soxna Jaariyatullaahi di wax si turam moom sëñ Daam Fall mu sëñ Cheikh Khady Gueye di gërëm soxna sëñ Mame Balla Mbacké mi fi représentant sëñ bi di ñaanal sunu baay ma Xuja Mbaay mi fi jiite murit yi yàlla kattanal leen yàlla wéral leen ba bés bii ñuy dëgmal di ubbi tey jumaa ji yàlla may ñu ndam lu kawe sunu njort ci barke Cheikh Saliou Mbacké jërë ngeen jëfat ko jur soxna Jaariyatullaahi soxna Astawaalo ñaata at la dund téeméeri at ak nangam soxna Jaara lu mu dund fanweeri at ak ñett daf lay wan ni rek ndaw ak mag yëpp benn lañ ci liggéeyal Serigne Touba ki ñu jiite tey jii ñaata at la am tekkeegul laxasaayam de xanaa suñu borom bi tekkil ko man Soxna Awa de sama laxasaay wi dama koy gën a féddali saa su nekk muy ci ndaw ñi muy ci mag ñi muy ci góor ñi muy ci jigéen ñi fiñ ma woowee rek maa ngi taxaw sama secret yëpp ci soxna Astawaalo laa ko teg moom mi meññ soxna Jaariyatullaahi tëdd fii ci Porokhane tëdd fii ci Naawel ñaata at yeggaguma foofu de kon yéex na teel na nag may tegg sama laxasaay sama secret loolu la sama secret ci soxna Astawaalo laa ko jëlee waaw kon dégg ngeen ko bés ni ki tey kon dégg ngeen ko yaawa nee na secret ci soxna Astawaalo la ko jëlee mu nekk koo xam ne wax dëgg yàlla liggéeyal Sëñ Tuubaa boo dem ci Tamba mooy jiite liggéey bi niñ ko gisee nii balaa moo fi jógee nit ñëpp danañ dem te buñ xëyee fajar moo fi jiite waat mooy togg ndékki kon mu nekk koo xamante ni mën nañu yaay mën nañu maam waaye liggéey Sëñ Tuubaa dañu cee mën fuuf moo tax ñu ko doon laaj secret boobu kon yaawa ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér te mën kaa ànd ak ñun ci barke soxna Jaare bi nga xamante ne nii yaay Baay Faalam ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax te ngeen ñaanal ñu ko bu baax a baax mu yàgg fi lool ndax jàmbaaru soxna Jaara la li mu wax ci soxna Asta Naawel ku ko dégg rek sa yaram war a daw kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom bàyyi ko fi te bàyyi ñu fi te ñu yàgg kaa ànd ak moom jërë ngeen jëf wahab li al ilma saxiiha wal amal as-saalih alladi yukammilu al amal F3S TV fondation sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyab Serigne bi as-saalih alladi yukammilu al amal